onze billah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul gàcce ngalaama maam Cheikh Ibrahima Fallam xalifatulam Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér waaye noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal Cheikh Bachirou Anta Niang xalifa Daarul Moxti mu yàgg fi lool te wér di ko ñaanal képp ku fi toogal diine toogal fi lislaam nga yàgg fi lool te wér tey nag ñu ñëw sunu ëtt ñëw sunu kër muy diwaanu Soxna Astou Fall nga xam ne ku ko tudd dina tudd waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu seet si fi sunu mbokk taalibe maam Thierno fa seenee def ak moom émission bu neex émission bu yaatu ci sahru Ramadan bii ñu ne kon dañ koy bàyyi rek mu nuyoog mbokki ami internet sunu people TV nga xam ne lépp fi lay leeree gaa yi moom la ñuy suivre ak DJ Yves ñu ngi koy bëggee moom it saa su ne maam Thierno maa ngi lay siyaar. waaw sëñ Fallou maa ngi lay fay nuyoo bu baax di la ziar di nuyu mboolem àdduna bi ni seetaan ñëpp di nuyu mboolem internet yi nga xam ni ñoo ngi suivre seen peuple suñu people TV di ko tàmbalee ci ki ne ci bopp bi muy sunu xarit di sunu soppe di sunu lépp muy DJ Yves ba ci mbooleem ñi nga xam ne rek ñi ngi fi liggéey ba jëw sëñ Fallou yow mi nga xam ne yaa yor micro bi di nuyu fi nga xam ne fi ngeen ma fekk nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ko ñaanal suñu borom guddal fanam ak njabootu Cheikh Rama Fall gi yëpp sëriñ Modou Amdi Mbenda waaye nag suñu buntu ci Seexul Xaddim sëriñ Jili sëriñ Moustapha ñu ngi koy ziar bu baax a baax di nuyu fi nga xam ni fi la ñu toog kilifa gi fi ne muy sunu yaay mbenn waaye nag di ziar deretu Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne moo ngi ci kër gi muy soxna Aïssatou Fall ak mboolem njabootu maam Saliou Fall gi yëpp ak fii nga xam ni fi laa juddoo yaroo fi màggee fi muy Guy Fatou Mega maa ngi nuyu ñëpp di nuyu sama soppe yëpp macha allah noonu la demee mais balaa ñuy dugg ci waxtaan bi tey maam Thierno ñu jël si ko bëgg a seq ak moom waxtaan ci jànkate nu ñuy dundee ci biir koor gi ak nu ñuy dundee ak seeni programme ak nu ñuy dundee ci li nga xam ne moom la ñuy yëngu tey maam Thierno naka lay dundee koor gi avant ñu ñëw ci waxtaan bi. waaw sëñ Fallou xanaa sant yàlla rek julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax koor moom ginnaaw dafa nekk mbir boo xam ni sunu borom moo ko wàcceel ñu ko ñun julliti muy jaamu yàlla ni ñu koy dundee nag mooy ni ko jullit ñëpp fas yéene dundee rek ndax koor moom ni ko borom xam-xam yi di waxee rek saa bu ñëwee rek dañ koy dundee noo xam ni noonu la ko suñu borom bëggee ak sart yi nga xam ni moo ci nekk ñu fas yéene ci góorgóorlu ci ba liñ ci ñaan yëpp suñu borom nangul ñu ko waaw noonu daal lañ ko fas yéene dundee. mais tey jàngkat bu ñëwee ci jàngkat bu war a toog war a fanaanee bis tey maam Thierno war a fanaanee bis bu jëm ba fajar tey nga nekk ci weeru koor loolu est-ce que dina am différence ak bu dul koor. déedéet dina am tuuti différence rek waaye daanaka sax différence bi bariwul yenn bari bi. mooy lan. ndax xam nga bu dee koor bu dee jàngum guddi la bu dee dañ ni jàngkat bi dafay commencer 3 heures mbaa 4 heures parce que dafay am heure boo xam ne boo demee ba heure bi nga xam ne moom la ñuy wax ne heure dañ koy xëdd. waaw kon différence bi foofu rek lay amee. ndax bu dee jàngkat bi mën naa tàmbali 3 heures. bu tàmbalee 3 heures rek boo du xëdd jotee rek ba julli jot rek bu dee ci àll bi dañuy arrêté. xëdd. waaw dañuy arrêté jàngkat bi nodd bu noddee bu nu xëddee bu julli ba noppi mu tàmbaliwaat mais bu dee nag fii nag Dakar nag moom baaxowul jàngkat buy jàng ba heure julli jot comme xëdd ñu arrêté mais bu dee àll bi moom réalité boobu moo fa am mais nag bu dul koor nag moom boo tàmbalee 3 heures moom da ngay jàng rek ba heure bi nga xam ni dañuy jàng ba ay 8 heures comme genre Cheikh Diop Mbaye. waaw alaaji maa ngi koy ziar bu baax sama kilifa ko nga xam ni moom ñun ñëpp mooy suñu kilifa li ma koy faral di wax rek nit ku nekk rek sa kilifa nekk moom ngay safoo te ñun ñu féete Dakaaru ñëpp mooy suñu sak mooy suñu kilifa ñun ñëpp ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziar ci weeru koor bi waaw xam nga alaaji moom xam nga ay bagage am moom mi ngi noonu te
moom yàlla dimbali na ko am na lu mu ko may ci njàng mi moom mën na koo yendoo fanaane ko waaw ndax pësteef boobu am na ko ak tamit yéene ji nga xam ne moom lam ci xasida yi macha allah waaw am na ñeneen ñoo xam ne it mën nañoo jàng ba 8 heures waaye moom daal bokk na ci jànkat yi nga xam ne daal ñoom dinañu naajee ñaan trop macha allah noonu la demee moom Alaaji Cheikh Diop Mbaye ñu ngi koy ziare waale bu baax di ko wax ni dinañ ñëw si moom seet si ko du yàgg dara incha allah rabbi mais Mame Thierno balaa ñuy continuer ci waxtaan bi rek nga am loo bégalee mbokk yi ami internet sunu people TV yi lay suivre. wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman bismillahi rahmani rahim zidhum sana ilahi bil munajati وابدا اخنا يدي عناتي دل علي العلماء والاولياء ما لا يسال قوة والاولياء خسدتي فاخذ قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام حسدتي فاخت خسائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام عديتي مجلد كل ملك كان مناسيا واحساء الملك ما تواجه النصارى الله لي بلا اله الا الله هو النبي والرسول والخليل وهو اللبيب والامام والدليل براو خير من غير جمال وصلنا القدوس عن خير الكمال كون النبي الملتقى محمد خير الورى المختار عند السمد كون النبي المنتخى محمد خير الورى المختار عند سمد وكل نسيري عني سنما دفنو جسمي فسرت وإن سما يلاو لا تنمو ما نمهن ما خد يراويوني بلك في كل ما أحسى ويلاو ونجني وجميع المسلمين محل ونجي والدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها وسر محايبنا واتف بنا وبها في الحول يا الله أنا تجا وسوير يا الرحمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برسخ ما هبر كلان وسر ومن كروب وخوف نجي الله لا تتبلها بما ليس بخادرة برم جارم ولا تخايب رجاء أفيك يا الله واسقنا ما
من ماء كوثر ما إذا الدوام جميل إن خلق الله من كان يرشد سا حي ويولك سا كفر وينصر من يخشاك يا الله عليه سلم وسلم دائما أبدا ومن خفوا ليوم الدين يا الله. barke borom Tuubaa macha allah loolu am na solo mais maam Thierno lan moo ko dugal ci njàngum xasida. waaw sëñ Fallou njàngum xasaayit nag yàlla moo dogal sama waajur daan ko def ndax nit ku ci nekk rek li olof di wax ni ndono dafa foor te sama waajuru góor dafa daan jàng xasaayit yàlla dogal lu jiitu loon nag ginnaaw bi ma doonee jullit ba noppi doon murit bokk ci njabootu Seexul Xaddim macha allah sama waajur nag moom it doonoon koo xam ni it daan jàng xasaayit bi yàlla dogalee moom it muy jàng xasaayit nekk ci bay ci waaram yàlla dogalit ñu gane àdduna sunu borom xiiraat ñu ci waaye nag ñu bokkaat ci tànneef yi nga xam ni sëriñ bi moo ñu tànn ngir ñu yëkkati xasaayit loolu daal moo ñu dugal ci jàng xasaayit macha allah mais ñu gis la nga dugg ci jàngum xasida ñu gën la xam ci Gora Dioum nga njëkk aw wala am na foo jaar avant ngay aw Gora Dioum. waaw man nag yàlla dogal na Gora Dioum moom laa mujjee aw avant ngay aw Gora Dioum kon am na foo jaar. waaw man la maa ngi daan ànd ak ku ni wax sëriñ Pambay maa ngi koy nuyu di ko ziar nga xam ni eeru sëriñ Fallou Ndiaye moom lay jàng yàlla dogal bi ma gënee nekk tut tànk ma bokkoon ci daayira bu nekk fii ci guy Fatou Mayga ñu koy woowee Masalikul Jinaan yàlla dogal ma daan takk rajo yi bu takk san jotee rek ma dem jëli rajo yi takk ko su ma ñëwee toog di sikkar waaye nag ci sikkar laa njëkke zikur laa su ma ñëwee toog sikkar ba jàngkat bi ñëw ñu jox ko mu jàng bu ko defee man ma ñëw toog di nab yi boobu sax mënuma xasaayiti waaye naa bokk ci kuréel gi rek bu ñuy ŋaang may ŋaang bu ñuy wax may wax yàlla dogal may tàggat ci loolu ba yàlla dogal sëñ Pambay moomu ma lay wax yàlla dogal ma dem ba koy teel deuxième micro di ko aw bu may yóbbu ci tournée yi ci àll bi fépp bi yàlla dogalee loolu it yàlla dogal Gora Dioum nag moom li ma booleeg moom cofeel def cee njëkk ndax moom dafa am cofeel gu dox sama diggante ak man ak moom ma bëgg ko lool nag yàlla dogal it ma koy topp di ko topp bis jot ma am sama benn grand boo xam ni moo ma jàngal métier muy Pape Thioune ma ne ko man de Gora Dioum mi dama koo bëgg lool te am naa yéene suy jàngeeti may ñëw di ko aw mun ma waa baax na dinaa jàpp jour boo xam ni war naa jàngi géejawaay jàng yooyu mook Alaaji Seejo Mbaay ñoo koy bokk fee ci Seex Wàdd mu ne ma bu jàng yi jotee dinaa la woo nga ñëw ci Gora dafay jàng noonu daal laa dem ci moom ma dem fa mooy wax ko tamit li nga xam ne moo ma tax a jug moo nekk ci man cofeel gu dox sama diggante ak moom njàngam neex ma ak yu baree moom it muy nit ku baax moom it wax yàlla dogal ma koy aw teewul tamit bu Pambay amee ay jàng ma dem di ko aw bu Pambay jàngul Gora di jàng ma dem aw Gora Dioum yàlla dogal nag ba ma dem ba féetewoo Gora waaw loolu rek di ko waral xasaay di moo ko waral moom it muy nit ku baax nit koo xam ni def na ci sama carrière loo xam ni du ma ni sax ñëpp xam nañ ko waaye ñu bari ci ñi xam nañ ko rawatina ku dëkk Dakar muy nit ku baax koo xam ni topp naa ko ba yàlla dogal yàlla cofeel googu nag moo demaat ba wëlbatikuwaat bu dem ba ma koy roy ci njàngam macha allah loolu nag cofeel moo ko waral macha allah mais man ma gis ni nekkul Gora Dioum rek nga dégg tey maam Thierno bu nee der roy Cheikh Diop Mbaye ñu ne xanaa Cheikh Diop Mbaye lay imité tey talent boobu nekk ci maam Thierno lu ko def ci moom. waaw Fallou xam nga nag dafa am ñaar yu am. mooy lan. man yàlla nattoo na ma loo xam ni dama koy sant yàlla nag. waaye mën naa roy ku ne. gis naa ko ci yow. su ma toogee di jàng bu yàggul rek am na
ci lu jotaay bu mel nii bu ma ko doon def ak Bassirou Cissé Touba TV ñuy waxtaan mu am fu ma royloo ma toog ma roy ko ma jàng ko waaye ñu bari dan maa woo téléphone yi ma xamuñu woon mën ngaa roy góor gi loolu nag xam nga li ko waral mooy damaa yaroo ci ay jànkat yoo xam ni ma ko waxee léegi rek ay làkkal xawaar la Fallou Ndiaye la ñuy roy heure bu nekk danga ko daan aw heure bu nekk dañ ko daan yëkkati su ma ko mënu sax daan naa ci jéem ba roy ko waaye daal ci gàttal daal Fallou yàlla dimbal na ma noo xam ni moom ku ma bëgg a roy mën naa ko roy ba noppi ak beneen bi ci am it géwél laa it macha allah faa mu dégg waaw mi ngi noonu noonu la demee loolu gis naa ko ci yow des fois damay dégg ngay imité ku ci mel ne sunu baay Ablaye Niang ñu ngi ñaanal fu mu nekk suñu borom woyofal suuf ci kawam ak sunu baay Aliou Fall baay Aliou Ndiaye mag ñooñu des fois da nga koy jàng ba ñu ci mel ne sunu baay Mouhamadan Pouy suñu teewee ci ay bërëb ngay jàng yooyu day am yëg-yëg bu ñuy am si ñoom ba dañuy tuur xéwal loolu dafa garaaw. waaw xam nga ñi ngi fi tudd ñëpp ñooñu ay royuwaay lan waxuma ci yoonu murit sax mais ci njàngum xasaayit ndax ñun fekkewuñu Baye Aliou Ndiaye Maam Jaara mais ay archive am mi ngi fi ay son mi ngi fi ni nga ko waxee ñoo ay ñoom Baye Dan Pouy nga xam ne moom it yàlla moo dogal ma am cofeel ci moom ma bëgg ko lool ak ñeneen ñu mel ni moom nga xam ne ñoom ba léegi ñu ngi dund yàlla na yàlla yàggal leen fi bu nu toogee di jàng yow bu nekkee ndaw nga bëgg ci li ngay nekk nga ni danga koo bëgg li nga nekk nga ni danga ko bëgg te dangaa ñaan yàlla yokku ci mbaa nga toll ci benn niveau bi il faut ngay jege mag ñi di nekk seen biir bu jëree nga leen di doxal course sax da nga koy def bu jëree nga leen di attaayal da nga koy def bu jëree nga leen di fompal dàll sax da koy def mais fexeel ba xam-xam bi ak tamit ñoom la ñuy def nga fexe ba roy ko ci ñoom tarbiyu ci ñoom macha allah bu ko defee nag bu ëllëgee foo toog jàng rek jëlee nit ki daan ànd ak mag macha allah wala ki daan déglu mag loolu am na solo mais balaa ñuy jeexal di nga ñu may ci Baye Aliou Ndiaye wala nga ñu may ñu ci Baye Ablaye Niang mais tey Mame Thierno mu mel ne nekkul jàng rek lay def jàng mi da ko am lu mu ko booleel muy métier bi mu nekk waaw so loolu yomb na léegi si jàngkat yu ndaw yi waaw xam nga yomb na yombul xam nga li may faral di wax yombul de waaw xam nga gars yi moom ndeysaan ñoom ñëpp am nañ métier te Fallou nag lii nii def na métier la de waaw métier la mais tamit am na ñoo xam ne dañ ko bëgg a wéer ci di dem ci tëj yi di dem ci yenn programme am na ñoo xam ne sax tey Mame Thierno du néew na bërëb yu nga koy gis mais am na ñoo xam ne tey fu baas am dinañ dem sax laajte lu xew ci baas bi même boo leen invité wu ñu ñëw est-ce que loolu bokk na ci diggante waaw xam nga Fallou nag nit ku nekk rek dafa am li mu gëm nit ku nekk rek dafa am moom jëmmam li nga xam ne xëy na moo dal xelam wala li nga xam ne tamit moom lay dund parce que nit ku ci nekk rek da nga koy xëy na nangu li mu gëm moom man Mame Thierno man yàlla dimbal na ma ci benn côté man super ndaje sax duma ci dem jàngi super ndaje nga xam ni jëluñu jàng fixe ñu ni diw ma koy jàng ku ñëw jàng ndax am na yuy xew yu baree bare yoo xam ne ci yu mel noonu lay xew ndax ni nga ko waxee léegi rek bu ma soñoon ñun tamit nga xam ne ay jànkat lan ñu gën a defaraat suñu taxawaay ñu gën a amaat beneen taxawaay li may faral di wax rek mës naa ko wax ci lu mel ni man yi ñun buñ ko tegee ci waxtaan rek dëgg rek ñun culture ñun la gën a war a njëkk a reconnaître ñun jànkat yu ndaw yi ñun jànkat rek jànkat yëpp ndax ñun li ñuy def génnul culture mais nag ñun ñi nga xam ne ñooy ay jànkat nga xam ne ñun ñoo war a am taxawaay boo xam ne ñun bu demoon ministre de la culture sax ñun duñu reconnaître dañ ñuy dàq xam la moo tax da leen war a reconnaître waaw kay mais nag comportement yi moo tax ñun dañoo war a am comportement yoo xam ne ku ñu gis roy ñu ndax jànkat moom jànkat bu ndaw jànkat bu mag jàng la rek joxante cër moo am rek ak kenn ku ci nekk rek ñu xam ni fii la yàlla teg sa morom nangul la ko ñaanal yàlla mu jig la mais am na loo xam ne tamit yow yaa koy imposer waaw yaa koy imposer ndax nag Fallou olof dafa wax ni uude lu mu la gisee noonu la ëwalee lu leer boo nekkee jànkatu dëj waaw jànkatu dëj lañ lay considérer
boo nekkee jànkatu tuur jànkatu tuur lan lay considéré boo dee jànkat boo xam ne nag jànkat buy engagé programme di fanaane baas kenn du la xool ba yab la di la considéré jànkatu dëj wala jànkatu tuur. waaw parce que boo xoolee am na jànkat yu bëri ndakaaru lañ jam mais tey boo xoolee du li ma la invité moo tax mais maam Thierno tey yàlla suturaal na ko tey mu ngi jàng fu ci mel ni ay Daaru Muxti mu ngi jàng fu ci mel ni ay Touba mu ngi génn ci àll bi mais tey est-ce que am na ñu taxaw pour mën a imposer wu nekk foofu noonu. waaw xam nga Fallou gars yi ñoo yàkkamti rek. gars yi ñoo yàkkamti rek mais ba tey may wax ak yow. ñi daan jàngulu ñu ngi jàngulu. waaw ñi daan def ay baas di woo Fallou mbaa di woo maam Thierno. di ko fay mu jàngal leen ba léegi ñu ngi jàngulu. mais am na ci ñoo xam ne bu ñu demee ba ñu la daan jàngaloo dem ba xam ne yow léegi jàngkatu lii nga. dañuy sëkk ak yow lii bu amee tour nag mën na la ko bu ñu xamee ne jàngkatu tour nga. ndax jàngkatu tour sax amul mais exemple rek waaw bu ñu xamee ne jàngkatu tour nga. bu ñu amee tour dañ lay woo. bu ñu xamee ne doo jàngkatu tour. jàngkatu programme bu mag nga bu ñu amee programme bu mag dañ lay woo. loolu nag comportement la rek ak tamit bañ a yàkkamti xam ne ñun li ñu yor. dañ ko war a valoriser ñu xam ñooy kan. man ni nga ko waxee rek damay jàng ci àll bi. barki démb laa jóge Réfane. di nuyu sëñ Mour ak waa Réfane yëpp damay dem ci àll bi damay dem feneen ak feneen. mais loolu li ma ko may mooy li ma nekk dama koo gëm. dama koo fonk. du ma nangu kenn du ko yàq. wala kenn di ma salte wala ñu may boole ci lobby yoo xam ni. nekkuma fa wala taxawaalu déedéet. man ku may jàngal ak may fay. soo ma mënta fay. man négocier nga ba ñëw jàngal la. mais nag kenn du ma dugal ci yoo xam ne moom. macha allah dan ma ñu ngi lay jaajëfal maam Thierno lu muy tàggatoo ak mbokki suñu People TV. waaw xanaa di santaat yàlla rek Fallou. di la nuyu yow. ndax yow suñu rakk nga suñu lépp nga. li ma la daan wax rek nee naa la xale nga. te macha allah jox nga ñëpp cër. man da nga jox cër boo xam ni bu nu dajee sax léeg-léeg ci milieu yu mel nii wala ci xew. damay am kersa ngir sa yar la ma la doon wax moom laa lay wax rek yëfi moom kenn moomu ko yëfi boo nekkee ci li nga war a nekk suñu borom dafa ciy fekk ci kon nag maa ngi lay ñaanal suñu borom gën laa taxaw di ñaanal bu baax a baax nag DJ Yves moom it di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te yokk ko ndax moom dafa bokk ci animateurs yi nga xam ni moom ay royukaay lan ndax DJ Yves mboolem télé bu mu jaar rek mbaa rajo bu mu jaar rek da ngay gis personnalité bi ak tamit ni muy liggéeyee ak tamit dignité bi ak mu doon nit koo xam nag dafay liggéey bu am solo boo xam ni mboolem kuy animateur rek da nga koo naw ci liggéeyam mbaa sax nga bëgg a doon royukaayam ci liggéey bi kon nag ñu ngi koy ñaanal télé bi yàlla na nu dem ba mu doon organe boo xam ne bu mag lay doon ci barke yonent bi ak ci barke Cheikh Ibrahima Niass mi nga xam ni waaw moom la yaakaar maa ngi sant bu baax nag mais damaa bëgg nga may ñu tuuti rek ci Cheikh Ibrahima Niass moomu nga tudd ñu bégalee ko DJ Allah Allah woo illallah woo la ilaha illallah Allah Allah barhama la ilaha illallah Allah la ilaha illallah Cheikhul Islam geru gerñe Allah la ilaha illallah barhama sampu dina jalan Cheikh Ibrahima Niass barhama borom faydu be waaw loolu moom DJ Yves laa ko may. macha allah maam Thierno dañ lay ñaanal suñu borom taxawu la wéral say cër guddal sa fan ba li nga bëgg yaa ko xam suñu borom defaral la ko macha allah ku am talent la ku mën a jàng moom maam Thierno ba pare li ma ko bëggee mooy dafa diñ ci boppam ni ma leen koy waxee saa su ne rek man ndaw laa mais bëgg naa ku may jëflanteel rek day am loo xam ne dama koy gis ci yow pour jëflanteeg moom. DJ Yves mu tudd léegi noonu la mel nit ku baax la ku diñ ci boppam li ko nit ñi di wax rek moom yàlla moo ko def muy liggéey ci télé mais du nitu télé parce que ni mu mel turam fi mu toll ba pare mu modeste wàcce boppam moo tax saa su ne rek
di ñaan doomu ñay da nga koy ñaanal gudd fan rek waaye doo ko ñaanal rëy dañ koy ñaanal suñu borom guddal fanam parce que bu guddee fan lépp lu mu bëgg ci àdduna dina ko am kon DJ dundal wéral sa jàmm yàgg soxna Astou Fall mi ñu fekk ci diwaan bi nga xam ne xaarloo nañu pour ndogu ñu ngi koy ziar bu baax a baax beneen yoon mooy dàq incha allah ñu ngi koy ziar bu baax moom soxna Astou di ko jaajëfal bu baax a baax a baax baax ma fayam waaw gis nga déclaration bii rek macha allah moom laa ko defal bu yàggul macha allah ci événement bi nga xam ne moom laa woote woon ndeysaan waaye Fallou nag di profito di baalu ñëpp àq ci koor gi macha allah barki dem ku ñëw fii ci terrain bi xam ni man desalatuma dara waa Guy Fatou Mega ak ñi nga xam ne ñoom la ma yàlla booleel maa ngi profité di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi nga xam ni am nañ ko ci man ak bis bi ma woote ñu ànd kook man ñoom ñëpp maa ngi profité di leen sant ñoom ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm noonu la demee ñi ngi jaajëfal ñëpp ñu doon topp suñu People TV di leen kontaane di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen jàngkat jaajëf